fii ci Sénégal ci national ba international yéen ko gis kon du jar ñu di leen ko wax moom la ñuy bëgg a jox mu yëkkati ci ay kàddu baax na bis. bismillahi rahmani rahim. inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi qurril mayamin wa man ihtada bihdihim ila yawmiddin. wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwatil khalaf fakhriddin wal watan maulana Abdul Qadim Ahmad ibn Muhammad ibn Habibullah al-mashhur bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu nu santee borom bi subhanahu wa ta'ala julli ca ndawam la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dellu di yeesal sunu jaayante ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. noo ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg di déwén. nuyoo yooyu yëpp nag buñ ko boolee ñu koy teg ci loxol Serigne Makhtar mi nga xam ne moo toog jotaayu Serigne Omar te mat ko mu jottali ko ci mboolem fu mu war a teg ci loxo jëwriñ Serigne Mor Mbeng noo ngi lay siyaare di siyaare ñi nga àndal ñëpp dinaa ci ñëw. Oustaz Dabo Imam Dabo ñaar yëpp bu ma ko waxee wàcc na. sëriñ bi doon wax léegi sa sarak bi maa may soose waaye dégg na arab nag li ma doon wax am na solo lool. shukran jazilan ñu ngi lay sant bu baax. allahu yubarik fiik ci kàddu yi nga xam ne moom nga yëkkati te jëm yàlla rek tax. maa mooy soose nag maa mooy soose noonu la may dégg soose ni maa mooy suwa waaw waaye man tim maa mooy soose waaw dégguma soose waaw waaye nag xam nga wax bu jugee ci xol même boo déggut li muy wax sax automatiquement day def ci sa xol direct. wax nga wax bi jotal bi ñu sànni yonent yàlla Yuusufa fi xayaabaati jub bi bëgg nga koo leeral sax waaye xam naa nit ñi bëgg ñoo damay bañ a def hors sujet waaye kon dinaa leeral li nga bëggoon a wax yëpp lu am solo la. noo ngi nuyu sunu waajur bu baax wi toog ci sunu biir bi soxna Binta àndoon ak sëriñ bi am di mu rafet. barki dee ba damaa ñëw fekk ko ci néeg bi loxo yi di métti ndeysaan ma wutal ko garab diw ko ci ba noppi mu ne ma àdduna dara ndax ba ma mosaan dem ca teen ko wala ca robinet ba ñuy roote li tax ma daa fa bàyyi jéeg gi mooy may yéen sama bopp wala nit ñi yeewu dana duy daal yëpp li tax ma fa daan bàyyi ñëpp mooy man maa fay njëkk damay teg sama paan nelaw fa ne am na benn bis boo xam ne sa waajur fa la ma fekk ndax ma faa yee ne ma doxal wax te bu nee bu duyee li muy duy ba noppi kenn du ko yen moo ko yen ma ko daanaka addunaa ngi noonu loolu nag ku ciy xalaat war ngaa xam ne wa minkum man yatawaffaa wa minkum man yuraddu ilaa arzalil umr likay laa yahlama min ba'di ilmin shay'an. Allahu lazii xalaqakum min da'f summa ja'ala min ba'di da'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fan. yooyu ku koy xalaat di nga moytu li muy rëy di nga moytu bëgg sa dara. Sëñ Tuubaa nee na mënul lënd moo gis boo yëre lënd doj fekk leen te ana yi nen lay suuf mana du ma mukk du ko doon du ko wax dañ koy waxal rek. nañ leen góor te xam ne doomu aadama dafa juddu tëli ñu di ko nàmpal di ko xol di ko defar di ko fanaanoo ba muy tàmbalee raam bu jëmee ci xal ñu àndale lu mu seex mu yàgg muy jooy guddi ba benn bis mu xëy am doole am fukki at ak juróom-ñett wala ma balaxa asudduhu wa balaxa arba'iina sana mu am kàttan. bi ma amee kàttan nag yàlla ne ko su dund boobu nga am kàttan moom dinaa la delloowaat te dund ba gën a suufe illaa arzalil umr. pourquoi likay laa yahlama min ba'di ilmin shay'an.
moo tax ku ngeen gis sëñ Mabal di jaay mu baax ma daan wax ne ku la romb di bañal bàyyi ko tuuti lii mu romb la di sot ku la romb di bañal rek bàyyi ko tuuti léegi mu romb la di sot adduna lu ñàkk solo damay faral di wax ne wolof léeg-léeg day juum wolof léeg-léeg day juum ndax day wax ne ku yëkkati sa loxo ne faaliwu ma kenn war ngaa yëkkati ba ci des ne kenn faaliwu daa juum de ànduma ci boo yëkkatee sa loxo ne faaliwu ma kenn yëkkatil bi ci des na maa ñàkk jom xam naa koo leeral de da ngaa mas a gis ku judd tudd boppam da ngaa mas a gis ku judd nampal boppam dundal boppam da ngaa mas a gis ku judd jàngal boppam da ngaa mas a gis ku feebar faj boppam da ngaa mas a gis ku nekk ci jafe-jafe taxawu ko nga ne faaliwoo kenn yaa ñàkk jom nit ku baax day fonk ñëpp bëgg ñëpp ànd ak ñëpp doyloo ñëpp lu mu yéene bopp mu yéene ko ko yaa rabbi ij'alil muridina ma'a fi isnikal hasini wa samlay ma sëñ Tuubaa mooy gor sëñ Tuubaa moo baax sëñ Tuubaa moo wéddi li wolof di wax njariñ loo fekk sëñ Tuubaa da koo wéddi man wéddi naa ko njariñ loo fekkee ku ko gëm doo fi bàyyil sa askan lu lay tàkk nit ku baax daa war a mën a sacrifier boppam ngir ñi ci ginnaaw mën a dugg waaye njariñ ci yow rek nga koy yemale bu dul yow baaxul sëñ Tuubaa loolu la wéddi bi du jël bañ ko sama bàyyi sëñ Moussa Fall di magi sama bàyyi ne ca mbaax góor gi koy jàngal ci yësi daal singal bu ci taal bi mu gumba mu toll ak sañ a gumba ñu andil ko sëriñ Tuubaa mu ne nañ ma ko yëtal Alxaaji Maalik Si ci Tiwaawan ñu mel ne moom daanañ fa yaroo ba mu dem mu jàngal ko jàngum juróom-ñaari lépp ba mu ko dellu see dana demal Mor Maodo may la wér ndax lii ku ko def ci nit mooy jaay mooy si sëriñ ndax dégg nga wax bi maa ngi ne wax mu ne man baax rek laa bëgg nit ñi def fu baaxee baax na waaye du fii du faa du fële loolu ko ne sax waaye du fii du faa du fii kër sëñ Tuubaa nee na nit ñi baax rek la bëgg buñ baaxee rek baax waaye am na koo xam ne nag maanaam lépp rek da koo bëgg a jooy loolu du adduna na ngeen bañ a égoïste am murit day bokk am murit du siis am murit du rëy am murit du iñaan am murit du nay am murit du ngistal am murit du jéggital am murit danaan dégg sëñ Omar nee na yéen ñi nga xam ne dañ leen a jaare ci yoonu tarbiya négal ma dénk leen yéen murit yi déglu leen ma dénk leen kuñ jaar na ci yoonu tarbiya maa yoonu tarbiya gaa ñi bu ñu riir ni sànq nañ seet yolaan seet kàkkatar def daal nañ seet yolaan seet kàkkatar def daal loo mën a am bu mu la xañ sa taalibe mooy tax nga faa am ëllëg maraat sañ-saña nag mooy gaa yu baax yi jiitu seen leeri xarkanam yaroo na seen ke saytana Abdul Qadir Jeylaani wa saytu Ahmadu Tijaan waaye nag faxtartu saytu Ahmadul Xadima loo xóori lan ma rek matat ma tay bul ñor di koy del pour que di kuy ñëw